salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu mbokk yi ku ci nekk ci turam ak santam. donc ba tey ñu eggali série bi ñu nekkoon na mooy Ousmane Sonko le mytho menteur bi nga xam ni dafa bëgg nekk njiitu réew mi dafa bëgg jiite réew mi. donc quand on dit njiitu réew mi ku ci nekk ci ñun bu nekkee sa papa ak sa yaay moo ngi dund Ousmane Sonko nee na dafa bëgg jiite sa papa ak sa yaay. bu nekkee da ngaa am sëriñ bu nekkee murit nga Ousmane Sonko dafa bëgg a jiite sëñ Muntaxa ci bopp réew mi. bu nekkee tijaan nga même chose bu nekkee laayeen nga même chose bu nekkee axlu sunna nga nekk. donc docteur Ahmed Lo ak ñoom Khalil Lo ñoom ñëpp moom dafa bëgg nekk seen kanam jiite leen. donc est-ce que te ñooñu defe naa ay kilifa diine lañu donc alxuraan moo ngi seen dënn. donc est-ce que fen war na jiite dëgg parce que li Paraclitos waxoon rek rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee Jésus li mu waxoon alayhi salaam bu Paraclitos mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee dina leen indil loo xam ne dina nekk ak yéen pour l'éternité mooy lan alxuraan bi. donc ñu ne bii paa ci dënn yi lañ koy denc. donc ku nekk na ko xoolee foofu. waaw sëñ ak sama batterie dafa xaw a faible sinon dinaa branché kii bi. donc ñu jàll directement ci kii bi. donc Ousmane Sonko en tant que maire dafa am yu mu fi wax bon ñu def ay rappel d'abord ñu def ay fàttali nit ñi tuuti. ok Ousmane Sonko da ngeen retenir leen nag li ma leen di wax un justice sénégalaise moo am problème right loolu la wax right. deuxième bi coow li amee sa page Facebook nga dem bind jël benn article boo xam ne c'est à charge contre lii dama koy réserver après parce que lii am na commentaire bu important bu ma ciy def parce que li muy wax ci mafia xaw ma lan ba yu réew yooyu la. ok anyway dafa am suñu benn sœur bu nekk Casamance partagé na ay documents yi nga xam ni moom dafa defoon benn foire yoo xam ni dem na uti autorisation partagé naa document yëpp ñoom ñoo nekk nii defe naa boo leen xoolee sama page noonu ci suuf document yëpp a nga fa autorisation bi ko maire bi jox da nga gis Ousmane Sonko signé lépp xam nga quittance yi ba ci police li mu fay 300 000 yi mu fay police en tout cas ñoom li ñu doon laaj yëpp si document moom jox na leen ko. donc boo leen xoolee ci suuf pour ñu bëgg am lu leen leer dama leen nga xool suuf di ngeen gis document yi ndaw si dem ba commencé foire bi 11 jours après Ousmane Sonko ñëw arrêté foire bi mu arrêté foire bi nag ñoom investissement la sous prétexte que nee na ndaw si dafa fàtte def bind commercial c'est à usage li ñuy def noonu activité yi c'est commercial. ok foire moom defe naa ku ne foire déjà ça dit commerce right ça dit business foire ok parce que dañuy exposé n'est-ce pas loolu la après ñoom bi ñu signé papier yëpp moo ngi nii ma liiral leen ci benn rek quoi wala bon comme que dañu xaw a yàqam ni grawul day jël leen ngeen lire moo ngi sama page ci suuf da nga gis document yëpp quittance yi bon par exemple mën naa leen liiral bii par exemple mu ne j'accuse réception de votre lettre citée en objet par laquelle vous sollicitez l'autorisation numéro d'angam d'occuper le rond-point à l'institut. En retour, je vous invoque la présente par la présente qu'il vous est autorisé sous réserve de l'accomplissement des modalités d'occupation du domaine public d'occuper le site indiqué ci-dessus et aux dates susmentionnées. ok
donc demande de foire d'exposition de matériel inco ok beneen bi loolu mooy benn si document yi beneen document ñoom ñoo ko accusé bii moom mooy bu police bi la gis ngeen reçu bi mu fay police ok elle a payé 300 000 francs beneen bi mooy quittance de versement en numéraire moo ngi nii quittance yeeg lépp mais beneen bi mooy ordre de recette Ousmane Sonko moo ko signé ci suuf ordre de recette gis ngeen tur bi Ousmane Sonko right ndaw si fay na 700 000 francs ordre de recette ok fay na fiche de calcul de l'assiette fiche de calcul de l'assiette xam nga la moo graaw ci wax ji mooy cette dame là elle est analphabète mënul lire français quoi donc dañ koy dimbali parce que businessman day business et tout donc dañ koy dimbali defoon na foire bi avant ak waa AFCO ñoo ko doon gérer après moom you know en tant que businessman mu commencé job bi ok di def foire bi maintenant ñoom ñoo ko signal papier yi ci digg foire bi ñu arrêté activité yi maintenant li ñuy def mooy dañ leen di defal ndaw si ngeen déglu saraxu wam yi bi muy saraxu moom muy saraxu Ousmane Sonko pour mu bàyyi leen ñu continuer seen activité pour une dame boo xam ne dafay liggéey mais benn waay boo xam ne damay defal monnaie locale damay développer Casamance nangam ok ki Casamance la buy liggéey boo xam moom li mu def Casamance moom Ousmane Sonko defu ko Casamance ok je pense que ok attendez une seconde ma tegal leen ndaw si kii yam après loolu nag ma wax leen ñoom seen réplique ok dégg nga ok li mu mujj wax ñun ci développement la ñu nekk ci développement la ñu mës a nekk donc une dame la boo xam ni mënul lire français arabe la jàng pourquoi mu jàng arabe papam moom mooy kaadi premier kaadi bi nekk Ziguinchor papam Égypte la jàngee ok moom Ramatoulaye Sow papam Égypte la jàngee après marié fa yaayam mu nekk une égyptienne mu andi ko yaayam 7e étage la jóge ñëw dëkk di taal ay matt ok mu ñëw du dëkk ci Casamance bon live bi dama leen di fàtte wax dafa am benn suspense bu may téye quoi parce que dafa am bu leen raté fin bi parce que lépp ci fin bi la pour ngeen comprendre qui est vraiment Ousmane Sonko comment il a le diable en lui quoi ok ngeen gis waa ji amin ñi koy topp da ngeen ma jaaxal wallahi da ngeen ma jaaxal quoi ok meeram bi mu ñëwee papaam bi mu ñëwee ñu bëri papaam moo leen jàngal ay frère am tamit imam la et tout dina ñëw ci frère am pour ngeen comprendre maintenant dañ ko ne yow papier yi lu tax may arrêté Ousmane Sonko moo ko wax lu pour tax may arrêté foire bi mooy parce que waxoo ñu woon ni foire bi da ngeen koy kii pour c'est à usage commercial li ngeen def c'est commerce ngeen si jiital quoi ok da ngeen di commerce donc le terme commercial moo nekkul ci kii bi ñoom déjà comment se fait-il que ñu signé accordé nit ñi donc ñoom seen bopp la ñu war a blâmer elle a payé 700 000 fay li mu fay yëpp plus tard nga dem arrêté foire bi ne ko non le terme commercial nekku ci quoi ok da ngeen waroon wax ni yéen foire bi foire commerciale la yow loolu nga waroon def quoi loolu la ñuy wax ndaw si da nga waroon wax foire bi foire commerciale la mais ndaw si jàngul mais bu nekkee yow tu es animé de bonne volonté et tu es bien intentionné xanaa di nga ne ok naa la woo mais dinaa bàyyi mu jàll parce que investir ngeen seen xaalis ba pare et tout donc naa bàyyi mu jàll mais pour ngeen xam ne le gars c'est un bëgg ba sa wax en public après naa leen wax lu tax quoi
ngeen gis comment Ousmane Sonko c'est le diable en personne, en chair et en os. Ousmane Sonko est le diable en chair et en os. Je vais vous le démontrer. ngeen gis li mu def lan moo nekk ci ginnaaw loolu laa ni démontrer tey ok ndaw si gis ngeen ko muy saraxu di ñaan léegi nag ñoom plus tard affaire bi mu commencé éclater il envoie quelqu'un kenn ci kéem yi xoolal dañoo mën a wax nag bu ñuy wax dafay naa la indil xoolal ñoom fii nag ñoom ñooy justifier ok lii dama ko répéter pour ngeen bàyyi ci xel quoi ok nee na moom moo jël ay responsabilités pour l'arrêt immédiat de la foire Ousmane Sonko ok porte-parole am bi nee na dafa jël ay responsabilités pour l'arrêt immédiat parce que nul ne doit être au-dessus de la loi et personne n'est au-dessus de la loi ok mais fàtte ngeen li ma la laa njëkk a tegal mais lui parler de attends loolu dañ koy indiwaat mais il parle de quelle loi loi bi mu fi fekk wala benn loi boo xam ne moom dafa nekk président ñu toogaat ñu ne ok nañu xoolaat loi yi nañ ci liggéeyaat non il parle de la loi bi nga xam ni mooy appliqué wu moom la ñuy appliqué ci dëkku Macky Sall donc moom bu demee Walf TV il va dire ceci parce que li ñu wax amul man kenn du ma jaay doole dinaa ci ñëw ma ne justice sénégalaise moo am problème. ok nul n'est au-dessus de la loi après tu reviens après plus tard nga dem tere nga ni justice sénégalaise moo am problème justice sénégalaise dafa am problème yow pour nga créer ndaw si ngay non nul n'est au-dessus de la loi nga xam ne moom y a un new sheriff in town comme ça léegi yow Ousmane Sonko ponkal bi ñëw na maintenant dinañ xam ni affaire yi day changer nangam pour des gens yoo xam ni une population ngay da ngay jiite dëkk bi mënoo xam ni ñii c'est des analphabètes yuy daan seen doole kii c'est une femme buy xoolal ba femme boo xam ni jëkkëram décédé na bu yàgg ay jirim la yor parce que dama def sama job li ñu war a def ba journaliste yi da ngeen a ñaax fayda yéen dama leen koy wax da ñun ñoo leen defal seen job parce que lii warul woon jàll ñun waruñu foon toog di ci wax yéen a ko waroon def you not doing your job journaliste sénégalais da ngeen a ñaax fayda parce que da ngeen ragal Ousmane Sonko lii waroon ngeen si wax shame on you ñàkk ngeen fayda trop yéen a xam boo leen meree wala whatever da ngeen a ñàkk fayda ah ndaw si war ngeen une citoyenne sénégalaise ngeen war ko xeexal même le gouvernement sénégalais ñoom Macky Sall ah kii da ngeen ko waroon xeexal c'est une dame jigéen la buy jóg di ñàkki ah ngeen bàyyi ce connard là excusez le terme d'Ousmane Sonko di ko def li mu koy def c'est pas sérieux on est où quoi man ba loolu mooy sama problème ñu revenir si kii bi anyway parce que seulement ils énervent ok léegi moom neen nul n'est au-dessus de la loi léegi nga jaay ndaw si doole xam nga après lan la ñu wax déglu leen lu ñu wax yëpp ñoom quoi seen excuse quoi après nag ma wax leen lan moo xew exactement règlement de compte bi personne xool bon lii dama koy avancer parce que sama batterie bi laay Son intention, encore une fois, ce n'était pas de faire quoi que ce soit à Toulaye qui du pour ça. Que son intention, encore une fois, ce n'était pas de faire quoi que ce soit à Toulaye. Elle m'a dit ceci de très important. ok Son intention, encore une fois, ce n'était pas de faire quoi que ce soit à Toulaye qui du reste. Ousmane ne connaît même pas celle-là, ils n'ont pas ces relations-là. Moi, par contre, on se connaît. Dire que nul ne peut être au-dessus de la loi et que la loi est impersonnelle et elle est d'ordre général et elle s'applique par conséquent à tout le monde. Et que
que la loi ok est impersonnelle. bon nee na loi bi impersonnelle et s'applique à tout le monde nangam ok après mën nga ko dem xool yi ok bon pour ñu ne woon dégg ñu baax il faut ngeen dégg lii tamit quoi pour que gis les gars comment ils sont déggu leen bu baax. Pourtant, que son intention, encore une fois, ce n'était pas de faire quoi que ce soit à Toulaye. Elle m'a dit ceci de très important. Que son intention, encore une fois, ce n'était pas de faire quoi que ce soit à Toulaye, qui du reste, Ousmane ne connaît même pas celle-là, ils n'ont pas ces relations-là. Moi, par contre, on se connaît très très bien, c'est ma sœur, c'est mon tout. Pour dire que c'est moins une sanction en termes de faire sanction pour faire sanction, mais c'est surtout pour donner un signal fort à l'ensemble de l'opinion pour que les gens comprennent qu'un changement est intervenu et que désormais, il faut s'accommoder aux lois et règlements en vigueur. ok non gars bi dafa dégg ngeen li mu wax ah dégg ngeen ñun ñëpp ñoo ko déggandoo moom il parle d'appliquer la loi ci benn une pauvre dame bu investir ba pare bu demee fële mu ne moom non même loi dëkk boobu ah mais non moom fële moom yoonam nekk si quoi faalewul loi yi maintenant kaa li ma wax leen lan moo indi problème bi yëpp gars yi yéen a ngi fàttaliku yéen fii la wax ji nekk nag déggu leen bu baax yéen a ngi fàttaliku Sweet Beauté affaire Sweet Beauté bi ah bi mu génnee benn imam bii nii déggu leen ko. islam ak lu tax mu dem fa nga laaj ndax dafa ne dafa feebar. imam bi dañ ko laaj mu wane ab kayitu ordonnance ni dañ ko digal kinésithérapie. charia lu mu ci wax mooy dafa xaraam ci bépp fànn ndax ku dëkk ci réew mi am culture tuuti xam nga ni salon de massage boobu du salon de massage kinésithérapie waaye ay caay-caay kese moo fa nekk. ay xale yu jigéen yu dem ubbi seen salon amuñu benn diplôme kinési seen publicité yi nga xam ne ñu bëri man ci taalibe yi ak parce que ñun ay nitu diine lañu dañuy gëstu tamit ndax duñu tëb rek wax lu ñuy publicité seen salon mooy ñëwal summeeku ba set ñu toppatoo la ba nga am mbégte wax yu ñaaw yooyu xale képp ku ko publicité ci dëkku diine dëkku charia dañ la war a jàpp ci bés boobu tëj la kaso duma la juróom-ñaar fukki yar yu métti yar yu métti loolu mooy atte bi ci charia ki fa dem ak ki koy def yépp la ñu war a jàpp duma leen duma yu métti bu dee dafa ne am na oustaz bu ko digal yaakaar naa oustaz boobu bu dee dafay ànd ak moom oustaz bi war na di wax dëgg oustaz ba juum na ba ci kanamu yàlla ndax xaw ma ban école la jàngee ci ban idéologie la ko teg waaye teguwut ci mazahibul arba suñu waxee mazahibul arba mooy ñeenti école yu l'islam sukkandiku lu dul ñeenti école yooyu koo fi tudd ci école rek l'islam reconnaître ko sukkandiku diine yépp Afrique Asie Amérique ci continent yépp weesuwut ñeenti école yu mag yooyu mooy imam Malik imam Hanbal imam Shafi'i ak imam Hanafi. ok defe naa wax ji leer na right xam naa vous allez vous poser juste une question quoi c'est quoi la connexion entre imam bi di wax ak situation ndaw si xam la moo am imam bi ak ndaw si ñoo bokk ndey ak baay imam bi ak ndaw si ñoo bokk ndey ak baay seen papa mooy premier kaadi imam bi ci rôle am la nekk lii xam nga lii du après avant Sonko di nekk ay maire yooyu yëpp la woon c'était avant c'est juste après Adji Sarr bi mu amee te dañ ko laaj moom papaam job bi la doon def mu hérité ko ci papaam ok donc rôle am la doon jouer maintenant ku mu neex nga ni non kon peut-être dafa am problème xooleen veille élection yi lii journaliste yéen a waroon def job bi da ngeen ñàkk fay ñu leen koy defal kon ñu ngi déggu leen fii ci hôpital régional man imam Sow bokk ci première notabilité religieuse fii ci région Casamance di kilifa diine ci réew mi Ziguinchor bu ñu nee am na junne imam 900 yi suma bàyyi moo leen jàngal tey ñu ngi nii xale boo xam ne violence lay woote ak jikko bandi ñu koy wax Ousmane Sonko baayom ñëpp xam lu mu liggéey ci dëkk bi ak yaayom mu yónni ay xale ñu ñëw ci kër diine ñu fekk fa jigéen boo xam ne jigéen la buy dëkk bi yëpp respecté jël xeer birig bu rëy dóor ko ci kanam daw dem ndaw suma jigéen suma sœur suma mag mu xëm ci saasi xale yi dëgg yuuxu ñu daw heureusement ki ko def mu daw rëcc te buñ ko jàppoon dañ ko rey balay autorité yi di egsi homme de loi ñaaw na ñaaw teef boo xam ne ñu ngi lancé appel nag képp kuy kilifa diine ci dëkk bi ñu xam ni Ousmane Sonko moo def lii ci kër lan ku ñuy wax Serigne Aboubacar Sow ki samp première daara ak école arabe ci Casamance jàngal lu ëpp ci élimaanu région bi yëpp ak
ak réew mi Ousmane Sonko moo liggéey bu ñaaw boobu yónni ay ndawam ñu ñëw di xaañ jigéen ci biir kër Boubacar Sow muy kilifa diine bu gën a mag ci Casamance ñaawteef boobu nag man imam Alaaji Baba maa ngi koy avertir billahi wal kitaabi bu ñaaree ñu suul ko moom ci nu mu gën a gaawee man du ma moromam xam naa kuy baayom xam naa kuy yaayom te bu ma neexee tey yaayom du fanaan këram kon Ousmane Sonko na nga am yar ak teggin dëkk bi moomoo ko dëkk bi doo fi tus ki nga agressé baayom lu mu fi liggéey sa baay liggéeyu ko fi sa yaay liggéeyu ko fi te boo ko laajee magu dëkk bi ñu wax la ko. ok donc dëkku xeex ak fit. ndaw si mu arrêté foire am noonu mooy ki ñu dóor brique bi quoi donc avant ñuy arrêté foire parce que dafa ragal instant bi elle a peur quoi man dama fexe you know what I'm saying ba mais instant bi nee na moom parce que ki mu waxal quoi waxul ak man directement mais am na ku mu waxal nee na mais en ce moment précis moom dafa ragal pour sa vie quoi imam bi dëkkul Casamance Nord Foire la dëkk fa la nekk Nord Foire la nekk imam plutôt gars yi ne ko mais demal sax ci sa frère wala Dakar nga génn Casamance parce que tout le monde autour d'Ousmane Sonko a peur dafa installer un climat de terreur foofu lii nag lu dal ndaw si lu ko dal Ousmane Sonko et on prend tout le monde en témoin Ousmane Sonko moo nekk responsable lu dal lépp lu mën a dal ndaw si loolu il faut que ça soit clair doon nañ ko brique lii c'était à la veille des élections quoi gars yi door ko brique ok après loolu non mais kii moo ngi laaj ndax c'est un imam qui parle juste parce qu'il a dit ce qu'il a dit li charia wax ñu jàppal ko ci haine juste parce que là li papam doon def la def ah mais est-ce que jar na ñuy même ça loolu yëpp nañ ko teg fële dama ni nañu wax par rapport ak déjà li gën a yomb quoi mooy est-ce que Ousmane Sonko am na droit nga ñëw ngay soog a nekk maire ngay da nga bëgg lancer un signal fort xaw ma waree ba sa agenda nga bëgg satisfaire nga bàyyi ba gars nit ñi jigéen investir ba pare dugal xaalisam mais nga arrêté lépp quoi ngay non dama bëgg joxe un signal mais nga xool ñëpp a mujj a fàq ndaw si dafa mujj a perte seen ñoom li ñu investiroon dañ ko perte quoi parce que ñëpp tiit après jël seen bagage dem seen yoon donc moom règlement de compte la un contentieux privé personnel moom la ñu appliqué ko ci ndaw si parce que avant loolu lii moo am donc dafa am problème ak grand frère ndaw si en tant que maire même boo amoon ak ñoom problème direct est-ce que am nga pour di punir la dame là parce que vous avez ay ci Balde la bokk wala ci Wareva la bokk est-ce que am na si droit moom en tant que maire il doit représenter ñëpp oui non mais abus yi muy def ci dëkk bi man ñi ma jaaxal mooy yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko man yéen chaque jour xoolal lii ay bañ nañ ko dafa bëri ay toj-toj ba nga xam ne dañ ne par épisode la ñuy indi quoi léegi nag bii mooy 3e épisode bi ñoo ngi ñëw yeneen épisode après ngeen juger quoi le gars il est dangereux pour ce pays là ku mu neex na nga faral ku la neex mais wallahi gars bi surtout ñoom Macky Sall si vous vous occupez pas de ce gars là muy toog ci télé bi di leen défier yéen la ñu fal nga nekk président de la république ñu am une république ñu am dëkk mu am une armée am benn nit toog parce que fal la ko wéeg parce que waa MFDC ñoo ngi koy protéger xaw ma waa Bois Sacré muy toog ci télé bi di défier les gens di jaay réew tapet bi mu doon ñun xam nañ Ousmane Sonko ni mu nekkee tapet xam nañ ko maa ngi wër audio bi nga xam yónnee woon nañ ma ko wallahi bi mu naan du ma génn di xeexal kenn audio bi laay wër ñoom Fadel Dieng yoroon nga ko Fadel Dieng caporal Ousseynou Fall moom laa koy wëree instant parce que yónnee woon na ma audio bi ok wallahi bi muy naa leen andil audio bi boo ko gars yi joxee bien sûr parce que wër naa ko gisatuma mais ñooñu yoroon nañ ko je me rappelle ngeen déglu mu ne li xale yi mu naan dem nañ ngeen xeexal ma mu toog naan moom du xeexal kenn te mësul xeexal kenn lu dul bi affaire Adji Sarr bi génnee lay soo génn mooy bi mu génne Barthélémy Dias léegi bu toogee am fit ngeen xam ne am na di am lu fit plutôt y a un problème anyway pour revenir yéen ay jugé quoi entre Ousmane Sonko bu fekkee ni moom nee na dafay bëgg nekk président de la République di sacrifier ay jigéen ñi di yàq seen activité parce que da nga am ay contentieux ak ñoom ba pare li gën a garaaw ndaw si bi mu convoqué ndaw si dem foofu mais mu julli ba pare jóg romb nii ndaw si quoi mais sax au moins nuyoo sax mënoo ko def
nga xam ni quelque part da nga dencal kii quelque chose da nga ko dencal dara. Le gars est un danger pour ce pays-là. Donc bi mooy 3e série bi ñu leen di démontrer ay contradiction Ousmane Sonko ay fenu Ousmane Sonko bi mooy 3e après nañ ñëw ci yeneen incha allah. Anyway ñun li ñu war a def dinañ ko def ku nekk nag yaay jël say responsabilités nga def li nga war a def pour sauver ce pays-là. Ça fait 30 ans plus ñu koy def te loolu on a toujours été constant par rapport à ce combat-là. Donc à vous de juger ok loo xam may wax loolu parce que wax fu nekk lay jógee quoi mais ku ne yéen boromi xel ngeen xool leen ndax rek lii dëgg la quoi yéenay xoolal seen bopp problème personnel parce que imam bi nee na affaire Adji Sarr bi mu ñëwee foofu la amee problème mais soyons sérieux donc maa ngi leen nuyu yéen ñëpp sama mbokk yi jërëjëf ba kon ñu xaar 4e épisode bi incha allah.